maaleykum salaam Babacar nu ngi lay nuyu dem ñi ànd ak rajo Futur Média boobu ak léegi conseil constitutionnel jël na dogal niil décret bi Macky Sall jëloon ngir toxal ci palum njiitu réew mi donte sax àttekat bi jàppul benn date bu bees waaye ni administration bi ñu def seen kéem kantan ba organiser élection boobilee ci lu gaaw réaction yi ci aju bari na lépp ci biir xibaar yi fexe dal am ci langum politique bi ak sax ci réew mépp Macky Sall loolu la bëggoon wax ko sax ministre de la justice mu mel ni nag liggéey bi ci aju tàmbali na li mu ñu bari ñu tegoon loxo bàyyi nañu leen démb liberté provisoire la ñu leen may ñu ci bari wala boog sax ñëpp ñu ci bari budul sax ñëpp ay jegeñaale Ousmane Sonko la ñu. bundu xataal ak fitnaal gi ñu dëkkee def taskatu xibaar yi ci bu ñu découvrir ay manifestation CAP coordination des associations de presse mu ngi ci ñaxtu mi ngi koy ñaxtu boobaak léegi ñaxtu na ko fu ne de l'intérieur Sidiki Kaba ci la leen ci dalal nee na leen dana def léegi disposition yi ci war yëpp su ko def force de l'ordre yi mën a bàyyi journaliste yi seen liggéey ci terrain bi du mu waree tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne xibaar yi aday Ana Rocha yénn kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Barthélémy Ngom. gërëm nañ leen mbokk yi sant leen ci ànd beeg ñun Abdou ma faree ci machine yi xibaar yi dañu koy tàmbaleeg dugal gii tukkee ci conseil constitutionnel démb nii lal na décret bi Macky Sall jëloon ngir toxal élection présidentielle bi ñu nam élection présidentielle bi doon sax conseil constitutionnel beneen jàppul beneen date bu bees waaye nag nee na administration bi nañu def seen kéem kattan ngir organiser élection boobile ci lu gaaw Georges Déthié Diop. ci dogal gi mu nii la toxal élection présidentielle bi ci article bu njëkk bi conseil constitutionnel ne requête yu nga xamante ne candidat ak député yu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi moom conseil constitutionnel nee na nangu na ko ci article 2 juge constitutionnel yi jàpp ne loi ba nga xamante ne moo abrogé disposition yu article 31 constitution yi nga xamante ne assemblée nationale jàppoon na ko méngoowul ak constitution ci article 3 bi conseil constitutionnel niilal décret bi nga xamante ne moo abrogé beneen décret bi nga xamante ne moo doon convoqué corps électoral bi ci élection présidentielle bu ñaar fan ak juróom ci weeru février conseil constitutionnel ne li mu seetlu moo di élection présidentielle bi mënuñ ko organiser ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février loolee tax nag mu sakku ci kilifa yi yëpp ñu organiser ko ci lu gaaw loolee nag ñu jàpp ne juróom-ñaari juge dañoo bëgg nguur gi ñu jox ko bu 2 avril jotee jàppaleen itam juge constitutionnel bii di Cheikh Ndiaye teewul woon séance boobee ci pàttali rek dañ koo tudd ci wàllum guerre ca conseil constitutionnel moo porté woon na plainte diffamation ak outrage à magistrat plainte boobu moom mujjee bloqué liggéeyu commission enquête parlementaire wa nga xamante ne moo waroon a saytu mbir moomee. Georges Déthié Diop réaction yu wéy politique yi bari na gannaaw ba dogal googu nga xamante ni tukki na ci conseil constitutionnel kenn ci ñoom Thierno Alassane Sall njiital République des valeurs. su ma toll nii dafay jafe ma wax ndax dama am mbégte boo xam ne ñu tubaab di wax chez les larmes aux yeux je frissonne parce que dañu tax wax jàkkaarloog Sénégalais yi wax ni que président de la République bi muy tànn waru ko mun a def amul sañ-sañ bi mu am ay député mu am borom xam-xam mu am ay ñu bëri ñu ànd ak moom bëgg a jalgati constitution réew mi te ñu bëri ci réew mi la ñu bokkoon ci ñeneen ñu ànd ak lu ëpp ci askan wi taxaw ne warul jàll te du jàll te conseil constitutionnel pour la première fois dans l'histoire du Sénégal peut-être et de l'Afrique de l'Ouest amoon na Kenya wax ni président de la République amul dëkk Macky Sall xam ne ndeke moomul Sénégal Sénégalais yi ndeke xam nañu tey ni Sénégal kenn moomu ko lu muy askanu Sénégal lii lu bés bu rëy la am naa man mosuma d'accord ci conseil constitutionnel waaye jàpp naa ne bu dee ay góor nañu buñ leen palee ni dañ leen ger te ñu àtt ci dëgg kese ndax kayit bi dafa leer du ma dellu si mbirum Karim Wade du ma dellu si mbirum ñoom Diomaye mais mbir mi dafa leer ni que conseil lu mu àtte noonu la Macky Sall bëgg a jalgati constitution réew mi ñu war ko seetaan loolu yàlla du ko seetaan Sénégalais duñ ko seetaan waxtaan bi nag léegi lay la war a am te léegi lay neex nañu waxtaan ci naka la ñuy reprendre campagne électorale yi parce que campagne dafa am lu ñu laaj waa ji dafa arrêté suñu campagne de manière brutale. campagne bi la ñu war a arrêté wala tout le processus la ñu war a commencer selon vous. pas tout le processus. conseil constitutionnel ci boppam mënul dellu ci liste 20 wu député 20 wu candidat yi. loolu dafa war a leer conseil bi wax ko. nee na que ñi déclaré ñoom am nañu raison d'agir. liir naa décision conseil constitutionnel nangu na ni ñooñu rek ñoo mën a nekk candidat dañu nekkoon di waajal campagne bi lu ay oto def war a def ay affiche war a def ay affiche war a def ay t-shirt loolu lépp dañ ko tàkkaloon taxaw il faut ñu jox yeneen app yu mun a ànd préparation bu gàtt yu mun a def campagne bu normal de 21 jours. docteur Cheikh Tidiane Dièye moom mu ngi ci campagne te nee na da koy wéyal donte sax rafetlu na dogal gi tukkee ci conseil constitutionnel ñu teewlu ko.
mosuñoo ñàkk gëm ni campagne électorale bi ñu ko ubbee le 4 parce que pour man décret bu ñu jël du woon décret wu dara dama continuer sama liggéey ak ñi ñu ci àndal ñëpp malheureusement on a utilisé ñenn ñi di leen bloqué par la police ou la gendarmerie mais tey le conseil constitutionnel a rétabli tout le monde mettre na ñëpp à leur place pour wane ni fii ba xam ne moo fi nekk te c'est le conseil et delloo na peuple bi li mu moom pour que le 25 incha allah le peuple aille voté leneen lu ci mën a am itam fii ak le 25 il appartient au conseil constitutionnel mu woo candidat yi waxtaan ak ñoom ñu réaménager lépp lu ñu mën a réaménager pour que mu nekk quelque chose de concerté mais en ayant en tête que amul lenn lu ñu mën a def ba dépasser la date du 2 avril bi nga xam ne ci le mandat au président Macky Sall di jeex te mandaam jeexee il faut qu'il parte et avant loolu il faut que Sénégal mu am beneen président de la République boo xam ne dina prêter serment. docteur Cheikh Tidiane Dièye beneen réaction fare ci nguur gi Abdou Mbow njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar moom nee na daal naka jekk Macky Sall mosul bëggu reporter élection ba fii moom moo war a jàpp date te sax nee na ñëpp ñëw ñu toog waxtaan su ko defee ñu àndandoo jàpp benn date boo xamante ni ci la ñuy organiser élection présidentielle bi. mooy li ma xam ci Macky Sall xam naa ne c'est un homme d'état xam naa ne bëgg réew mi te xam naa ne du dara loo xamante ni dina yóbbu réew mi ci guuta loolu mooy li nga xamante ni mën naa la ko wax li ci def mooy responsabilité boo xamante ni am na ko tam liggéey ci seen revue de presse teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay si ma lee xam wax la li xew ci réew maskanu sunu gaal gi yëgle kaay gi ne wuré wa dem na gën waxe mag dem dañtal tet bàgg war na mbaam ma ni faaw rek jël la am sëgg bëre kay faaw yëgle kaay gi ni ma conseil constitutionnel ne élection day am de maa la wax lii yëgle kaay gi ne toxal gan doon wax de fi toll ni tembe àndu na toxal nanu yooyu la kàddu fii ne nii li ñu indi teg ko ci table ji moo di faaw rek élection day am fi yëgle 2 avril yëgle kaay gi ni ma moom kay doole moom man dëgg waaye yëg dëgg mooy mujj yëgle kaay gi ne ma fii ne nii ne conseil constitutionnel ta mel ni dañoo déglu Abdou Diouf rek lam leen doon wax naan fi toll nii tembe nag yéen ay war a choisir yéen a war a xam ana naka ngeen leen di doxalee kenn du leen ko tànnal kenn du leen jàppal ci dëgg conseil constitutionnel teg na la nga xamante ni moo di ñetti dëggam ne élection yi fi ne nii nag kenn du wax waxi reporté ba le 15 décembre déedéet fii ak le 2 moom faaw ko dëgg bëre Vox Populi yëgle kaay ne ma conseil constitutionnel sept sages yi ci jëmi boppam loolu nañ mbàttu wi ca fa nga xamante ni moo di ca ndaa la ñu naane ñoom conseil constitutionnel may nañu ki nga xamante ni moo di njiitum réew mi porte de sortie ana kañ la ñuy dem élection yëgle kaay gi ni ma ak lu mën a xew daal date bi moom mënul weesu ci diggante mandat bi fi muy jeexee mandat bi moom ku ne xam na ne fii ak le 2 avril gasi bés bi le jour yëgle kaay na ma du yéenay wax sept sages conseil 6 sages même ñoom ci jëmi boppam woo nañu njiitum réew mi sàll ngaari ngir rek mu daal di joxe datu yees peq laa wax ak ni mu gën a gaawee chetttt Karim Wade min doon wax naan grand gagnant la jógee min doon wax naan mooy grand gagnant fi mu toll nii tembe nag grand perdant lañu koy woowee mbirum Rose Wardini nekk lu jaaxal gaañ yi ay waay Rose Wardini ku ne xam na ni la ko tere dem mooy double nationalité ba téewoon Karim Meïssa Wade yëgle kaay gi ne ma ay grand perdant dëgg lees leen mën a dippee saa si ne autorités yi nañ gaaw nag jàpp date yu yees peq laa wax ngir nu mën a amal li nga xamante ni moo di élection yi Le Quotidien yëgle kaay ne ma kenn ñàkkut na kenn rek a ñàkk muy Karim Wade Meïssa Wade fi ne nii nag yëgle kaay gi ne ma amul kenn ku ñuy déglu ku dul njiitum réew mi président Macky Sall mu joxe date ba ñu dem Le Quotidien yëgle kaay ne ma ndax xam nga ne sept sages yi fi mu toll nii tembe ñoom seen mart lañ yor toj la nga xamante ni moom la njiitum réew mi tabaxoon ëpp lew moom kay fi mu toll nii tembe waxi toxal élection yi moom deesu ko àddu ci réew mas kon sunu gaal yaakaar gu tas ña yaakaaroon ne élection yi seen koy yóbbu ba décembre yëgle kaay gi ne yaakaar ga yàqiku na njiitum réew mi président Macky Sall rek képp dong la ñuy déglu ndax sept sages yi nee ñu ak lu mën a xew daal fii ak le 2 avril moom dees na dem élection kon nag Sall ngaari date bi la ñuy xaar Jean Charles ca ikat naan xanaa xamoon ne décision bi am nga camouflage dëgg la ngir nguur gi am dëgg sërëx la sa ñang bi di woo ci turu Njoogu Sarr naan bu nu kenn rey laa wax le conseil constitutionnel deful leen lu dul defal di yoon ab liggéeyam dong la def droit la appliqué kon ana lan mooy coow li saa su coow amee ci réew mas kon sunu gaal si du quotidien yëgle kaay wax de naama am na ay nit yu ciy faatu léeg-léeg ci li nga xamante ni moo di jàmmaarloo yi askan wi di am ak takk der yi wéy fipp yi ak takk der yi bu nuy ñii di sànni xeer ñii di sànni ay lacrymogène léeg faaw nit faatu yëgle kaay gi ni ma man li ma yim te jaaxal ma mooy absence d'enquête bi nga xamante ni mooy am ci ñi faatu ci manifestation yi crime yoo xamante ni amul benn coupable kenn mënul ni diw mi diw a ko rey boo wattuwul ku dee yaay perte ja say mbokk jaaxle wéet mooy mujj ak lu mën a xew daal buñ fàtte ni dëgg mooy mujj ci réew maas kon sunu gaal nan dem enquête yëgle kaay ni mag saas yi ci jëmi boppam tas nanu dëkk rëb ñoom day nee ñu élection yi dee su ko def mukk ci ginnaaw mandat bi fii ak mandat bi di jeex lañ koy def waaye ku ne xam na ni 25 février gii nu jëm élection moom c'est impossible xaju fi laa wax yëgle kaay bii di enquête naa ma ñoom de fi toll ni tembe autorité yi la ñuy déglu may leen nopp ngir nu mën a jàpp date bi doxal li nga xamante ni moo di élection yi nu dem maa la ko wax de dimanche ca ngoon jooja faaw dégg wiiw ana fan lay jógee moo wax ma jaaxal le temps
témoin quotidien yëgle kaay ne moom mi ngi mel ni kay ñoom dañoo désactiver désamorcer li nga xamante ni moo di ab bomb ba noppi nag daal di sowee nag li nga xamante ni moo di démocratie réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi ne Bougane Gueye Dany de ca témoin naan njiitum réew mi président Macky Sall nag na daan gaaw aw dat fii ak le 2 avril moom Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp li ne élection rek sëgg bëre rek waxtaan wanu doon wax ndax dañ koo tàmbali yëgle kaay gi ne ma fi ne nii nag kaay ma wax la ña ngay commencé libéré ña nga xamante ni ñoom la ñu jàppoon de ñu mën leen a dippee ay détenus politique daanaka la ñu libéré ca ñoom tàkku na loolu laa la wax maire Amidia libéré nañ ko Mati Sarr ñang libéré nañ ko Bayna Gueye Toussaint libéré nañ ko Manga Pape Abdoulaye Touré libéré nañ Saliou Sané wàcc nañ ko mu ñibbi ca këram yëgle kaay gi ne ma Cheikh Oumar Diagne ci jëmi boppam libéré nañ ko Abdou Karim Gueye itam libéré nañ ko Xurum Xaa ma nga ca këram yëgle kaay gi ne ma Bilal Diatta Fadilou Keita Jamil Sané maire Parcelles moom it libéré nañ ko yëgle kaay gi ne ma moom kay waaye bu nu wattuwul élection bi ñoom ci biti la leen di fekk direct news yëgle kaay naan ak lu mën a xew de Sall Ngaari moom dina organiser ay élection fii ak mandaam bi di jeex di 2 avril waa conseil constitutionnel ñoom nee ñu duñu choisir date de nee na leen dem leen dialogue ji toog waxtaan nag choisir seen date indi teg ko ci table ji ñu doxal waaye waxi toxal moom dee su ko fi wax lépp yëgle kaay ne ma na gaaw Bougane Gueye Dany ko wax de nanu gaaw jàpp date gaaw laata 2 avril tribune yëgle kaay ne ma xam nga nag wàllum apaisement moom la ñu nemmeeku jàmm ak salaam ju mat sëkk laa la wax ci lu jëm ci wàllum politique réew mi askanu sunu gaal gi leaderu Pastef bi lee aw libération mbir maa nga ca table ja njaaw waxtaane moom Sonko ne nag day déglu ñi nga xamante ni ñoo di ay jigéen ñaaleem dem na banaan man nag je suis pas seul du ma man kese de déedéet faaw nag ma waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci sama parti ndax day libre am déet lu ci am ba des daal yëgle kaay gi ne lépp a ngi ci yoon wi waxtaan waa nga ca 24 heures yëgle kaay ni ma njiital gëm sa bopp la ne njiitum réew président Macky Sall ne fixé date balaa 2 avril révélation quotidien yëgle kaay ne ana lan la njiitum réew mi def day nangoom day bañ kan nangu ñu amal campagne yëgle kaay gi ne rak la ca moom Aliou Sall lay wuyoo moom ne nag APR yi nit waa APR ci jëmi boppam dem leen nag campagne yi yéen waa APR ngeen campagnal Amadou Ba ngir mu mën a am ndam moom Aliou Sall kay nangu nañu ñàkk a toxal élection yi libération yëgle kaay ni ma ña ngay libéré ñi nga xamante ni moom lañ mën a dippee laa wax ay détenus politique lu bari ca ñoom la ñu libéré li ëpp ci ñoom kay génn nañu ni ki démb yëgle kaay gi ni ma moom kay kaay ma xamal la am na ñoo xamante ni ci ñoom laa wax ñu ngi woon ci ñaari mandat ay dépôt yu war a na tëdd ay weer yu bari laa la wax yëgle kaay gi ni ma ni ki tey ci àjjuma bi nag mën nañoo xaar geneen ak wàgg goo xamante ni war nañ leen a libéré lii moom mënee su koo gëm yëgle kaay gi di estate ko xam le maa nga ci wéq jiital gëm mu ni ma depuis 2017 ba nëgë ni sunu jooni yàllay tey kan mësta jàll te équipe nationale bu Sénégal amul ay joueur ca 11 type ya Kara Mbodj ku ne xam na ni ko ci meilleur poste 2017 kan bi ñu gagné yëgle kaay gi ne amoon na ñeenti Sénégal ci équipe type ba 5 lions la ñu am 2019 lii yéeme te jaaxal ñu daal 2023 bi moom amuñu kenn ca 11 type ya yëgle kaay gi ne man nag kaay ma xamal la nag ci wàllum classement FIFA est-ce que sunu gaal sunu lions yi ci jëmi boppam ñoo nekk 17e rang Maroc ba nëgë ne jiitu ci Afrique yëgle kaay bee ko xamle réew mi quotidien yëgle kaay xamle mbir mu doy waar benn waay boo xamante ne ab coach la entraîneur football la yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam nee ñu doon sëgg ca ay joueur di woyal joueur ya doy na waar say laatir bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin